suñu borom defal la ko jërë ngeen jëf. gannaaw loolu ñu gën a yokkaat te gën a bàyyiluwaat xel mbooloo ma ñu teewlu bu baax a baax te gën a dugg siwaat ci biir Daaru Salaam bu ko defee ñu jox kuréelu Tasawudu Sixaar Daa Rahmaan Jaw kuréelu Tasawudu Sixaar Daa Rahmaan Jaw kon bismillah. ma del si woo muriidi daam waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba bis bam jëlee Ahmadu daam indi ko Tuuba mu ne kaam ba tax muriidi ñëw diraam màggal ko war na bokk ya taarixu bi nay gëtëm cawam sasin lali xëtëm di fuglu Mustafa ak jëfam feesal na yaari fegg ma wax la lëf calam yaxal feesal jaloore yam saxal lisaanuha lani waxal ma wax lu fuq nopp ya cawam sasin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya cawam sesin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya ku samp mbir di ko lawal téeméer ya ta daanuwul bakk la war na say géwël yelloo nga mboolem bakk ya Cheikh Moustapha Mbacké yelloo nga mboolem Mbacké Tuubaa ngi raw na capital jumaam ju mag ji yaa ko yaal andil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën ji raaya ya saytu nga yoon wi bam taxaw nga xal ngir mi ñépp xaw wooteel ko ñépp wàbb ñëw jaaraama nga lamb ja Cheikh Moustapha Mbacké jaaraama nga lamb ya màggal gi indi na arab ak asiya ki ñooñ Europe wallahi kenn du la xarab ëllëg fagaa yi yàlla ya bis bi la yàllay dimbale bis bi la yàllay jéggale bis la bu yàllay séddale ay may cagaayu fekke bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie bis bi lee jar na war janaaw mbaaro palaan yu dëkke naaw ngir man di teel a wuy si gaaw fëx leen te jàjj sa lépp jar nay fandaañ dox ci naaj bëreer te man di ngeen di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gitti bis yu mag ya am dee ko woote nel bëreet ñaar fukki fan ci tamxarit mbokk ki jaambur ak xarit bu kenn geesu ngante Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neenu neen telem telem du ngeen ko seen fàddu na wuggi baadaya xam-xam ba raw na seeni daa xàmmee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya ak yeewu jot na yeewu leen ngëmmentu wey na gimmi leen bu leen tan xam lu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya
amoon na gaayu yàlla yee ba tax na bis bi fu mu xayee ñu wuy si lëf du leente ci yàlla gaayu yewu ya amoon na gaayu réer réer ba bis bi mës la tax ñu buur neenal ko doy na ñàkk muur laaw la ma gaayu réer jaaraama mbër ma ko taran xarnu bi mat na sëkk ren wallahi am di yaa di ron yaa gétti peer yu gudd ya sab sampu mës la dang daay sambaar mi aw jënam du naay giñ naa ni yaaru yug wilaayi rango nga pal yu tedd ya Cheikh Moustapha Mbacké rango nga pal yu tedd ya yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggale ak miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya Cheikh Moustapha Mbacké yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggale ak miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te ay borom daarul xuddoos dundal nga mboolem njënd ya géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te ay borom daarul xuddoos dundal nga mboolem njënd ya saw ŋàññ rot na yaa di mbër yaa namp yaari weeni ngor sey ndëggu sax na yaa ko dar ci peyi buur yu faddu ya sa baay ba yaa ko tarbiyal njaboot gi yaa ko terxiyaal wooteem bu rëy bi yaa ko yaal siggil nga mboolem bokk ya Cheikh Moustapha Mbacké siggil nga mboolem bokk ya jikko yeneen ba ngay daloo koddam sa baay ba ngay solo jaaraama njool amintaloo siggil nga ndaama kokki ya bambaala rang mayu teey waajal la jox la ab liggéey yaa gàdduraayow néegi seey wam man nga doomi ceddo ya yaa gàdduraayow néegi seey wam mat nga doomi ceddo ya sa baay ba am na lëm bëggoon wam se si yow la fi tegoon cax la ca buntu bam gegoon yaa dégg cax yu nëbbu ya Cheikh Moustapha Mbacké mat na xalifa mat na doom yilif na ñépp ngir jikkoom mbër yépp xam na ñuk cëroom moo mën a jiite dann ya Cheikh Moustapha Mbacké moo mën a jiite dann ya Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Moustapha fasoo mottali mbooleem dénk ya Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Moustapha fasoo mottali mbooleem dénk ya wam sesi tax na ñépp wéet demam gi tax na ñépp tiit burul ko nag ki ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya borom Tuuba wam sa si tax na ñépp weet sa dem gi tax na ñépp tiit burul ko nag ki ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ciw tam xarit wam sesi tabbi nañ nawet murid ya xuus ca deq ya la xew keroog fa Njurbel tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggook soppe ya la xew keroog fa Njurbel tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggook soppe ya
yaari muhammad doom ya woon xejjam ya ñoo ko waajaloon at daga nii ma ñépp miin tàndaxi raw na gàdd ya Seex Xari Jang ma sant Jóob moo leen ñetteel Bàmbaa ko soob yitteem dërëy na mas la diib ci yàlla gaayu sàmm ya uqal bukaa'u maa ngi jooy uqal bukaa'u maa ngi jooy uqal bukaa'u maa ngi jooy ba faf ñooy demam gi tax na ruuy gooy fuñ dee tiraasi xont ñu dal di gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la am di wuutu baay te moo yabal way gunge Bàmbaa ko wóolu cib jataay dénku ko naa ko rikwaay bis booba Tuubaa la lu haay bumte ma dem ca njëndi dox di fo wey naa puurante wey naa mooy yàlla wey naa ngir mbër ma dem naa Cheikh Moussa Mbacké bis booba Tuubaa la lu haay bumte ma dem ca njëndi yen ko fa yen bu rëy te diis looloo waral bis bam ne diis Cheikh Moustapha dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoon ci ak ñëwam Tuubaa mëneesu koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yi la keroog la Moustapha yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defiin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiiru mooy imaam
ma
Hallelujah.
ok jërëjëf waa kuréelu Tasawudu Saxaar Daa Rahman Jaw njàng mi am na solo lool te seefu la na neex na lool ñu ngi ñaan sunu Boroom tabaaraka wa taala yàggal leen fi lool te wéral cër yi ba lépp lu ngeen bëgg ci xasida rek sunu Boroom defal leen ko lu kawe seen jort dégg nañ lool kon gannaaw loolu ñu jox kuréelu Daaru Tamsir bu ko defee ñoom itam ñu feeñal seen yéene waa kuréelu Daaru Tamsir bu ko defee ngeen yéeg ci kaw feeñal seen yéene kon bisimilah.
منزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حيث مسس مرض يبرأ بلا بد وفاز بالغرض محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي العلاء ما احتاج ذو الأصحاب للشفاء هذا وإني اليوم ذو أوجاع مبتغيا عون المجيب داعي وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني محتضر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمن رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحم حمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير نعم مكان ما نخاف من شر نقم وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان داري ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان الشر وأنزل العلم مكان يا لطيف يا وأنزل الجود مكان يا من له أمر الورى يا شافي أنزل وأنزل الشكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا عاجلا ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لضعف يظهروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أفداهم am bi